dafa am kenn ci mit ci ñi nga xam ne dañuy bari lu ñuy def salaatu alayhi wa sallam bëgg ko lool benn bis day tëdd bi mu daataan tëdd rek mu ne naa julli ñaar rakk ñaan yàlla daal mu gën maa xiirtal ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam ma gën koo bëgg te di ko bari bi mu defee loolu bi mu tëddee rek daal di gis iblis dajale mbooloo mu baree bari ci mbokk seytaaneem yi ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandoon daan ni leen gaaw leen kii kat mel na ni mi ngi ñuy waaj a raw mi dana rëcc de boo moytu kon gaaw leen indil ma ko kon kooku wane na ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam tamit dana la ramm sa diggante ak saytaane ndax saytaane moom ci boppam tiit na ci kii bu ko yàlla mayee lii boo moytu dootuñu ko mën na la ci dara kon foofu tamit wane na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam am solo gi mu am solo ci ramm jaam bi ci àdduna ak ci àllaaxira lépp dana la musal ci saytaane fii dana la musal fële tamit ci am mbugal àdduna ak àllaaxira tamit te lépp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci barkeb salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam